asalaamaaleykum guys maa nekkoon si live bi léegi di def pour live yi may def noonu di may jëkkër ak jabar xam benn góor gu dugg nekkutoon sax di wut jabar bot mën naa xam also mu ngi wut jabar bot tolloogutoon si wax loolu noonu anyway bo lu mu doon wax daal mooy jigéen góor moo ko ëpp xel from nowhere dafa dugg si live bi may wax ak moom di ko laajte lu mu bëgg maanaam ndax dafay wut jabar mu ne ma mu commencé di wax naan waa xam nga sëy yi léegi nangam commencé di wax ni daal sëy yi léegi duy dox because nangam nit ñi dañuy sëy pour bànneex waaye du ñuy sëy te yàlla tax ma ne ko lu tax nga ne du ñuy sëy te yàlla tax ak foo ko teg ak yaa ngi bugg a mbubboo yàlla ji di toroxal jigéen again because xam naa góori askan bi and then mu ne no jigéen daal góor moo ko ëpp xel mu tëb rek indi de fact ne jigéen góor moo ko ëpp xel ma ne ko foo ko teg because si man nu ma ko gisee ak nit ku wér ku ne nu mu gisee lii mooy when come to xel góor ak jigéen nu ko nit ku wér ko xam ne xamut mindset yi toroxal jigéen yépp nu ko borom di gisee mooy ñaari xel yi yëpp a mat te ñaari xel yi yëpp a baax waaye benn bu ne fa wuuteeg moromam waaye kenn ëpp fi kenn xel waaye góor ñi nga xam ne ñoom dañ dee bëgg a dominer jigéen surtout góor ñi nga xam ne Afrique lañ jógee wala jógee ci réew yi nga xam ne dañuy dominer jigéen muy yeneen dëkki naar yi nga xam ne dañuy dominer jigéen but mainly tamit Afrique nga xam ne ñoom ñu dee even worse when it come to that worse mooy maanaam gën a bon ci dara léegi ñoom dañuy focus si mbiri maa la gëpp xel because góor la léegi ma ne ko foo ko teg muy wax ay waxi daadaa yu mel ni naan gisoo yàlla foo wax ne jigéen foo wax ne góor yow soo xilifee su la jigéen soo déggalee sa jëkkër soo deexee nga dem harjana loolu lu mu bokk ak ne yow yaa ma ëpp xel it's just ma laa war a déggal bi ko diine islam noonu la ko waxee su fekkee ne foofu nga jëlee wax ji ak askan bi nuñ ko programmé pour jigéen ak xale nekk si ron doo sin mi ne maa la ëpp xel sa doom sax su lay déggal fa lay déggal pour respect la doo sin mi ne yow yaa ëpp doom ji xel anyway mu dellu ne ma ne ko fu nga ko teg noonu du it's not enough reason feneen waxal leneen mu dellu ne gisoo jigéen soo tasee moom si place sax su dara xewee nii sax jigéen góor ñi ñooy ne ci kaw góor ñi ñoom ñooy wax wala góor ñi ñooy nekk si kaw again loolu mooy ne askan bi dañ teg jigéen ak xale si ron surtout askan nit ku ñuul moo tax ñuy jiital mag ñi góor ñi du ñuy wax dara si mbiri jigéen man ticca bu may jàngal si collège bi mu ne dafa demoon Gambie bu yàgg di dem ngir women education moo ko yóbbuwoon maanaam jàngi jigéen programme boobu la demee woon Gambie moom ak yeneen tubaab bañ demee si programme bi mu ne dem si event bi ñu di ko def si benn hôtel something like this programme bu rëy la nii ministre yi ñëw fa mu ne fàttaliku na ministre Amat Bah sax mu ngi fa woon ak yeneen ministre loolu yàgg na mu ne gars yi benn jigéen ñëw fa te dañ jël éducation women education bi nga xam ne moom lañ war a bind si board bi ñu ëlbati ko def fa education rek génnee da word woman mooy jigéen ñu génne fa turi jigéen bind fa jàng rek te jàngi jigéen la programme bi waroon a tudd mu ne moom keroog fa jaaxle ba pare kenn waxul si mbiri jigéen bu jàng kenn waxul dara si mbiri jàng sax gars yi nekk naan ko man demoon naa London yow Angleterre nga jógee waaw man demoon naa fa ministre bële naan nangam kële naan nangam te mu ne gisul fa sax jigéen ñu bëri xaw ma mu ne ñaari jigéen la gisoon xaw ma lan ay góori neen gars yi nekk di xaw ma lan mu ne aka jos di def yeneen daal aka lekk aka pati aka def yeneen ak xam yeneen jigéen ñoo xam ne danga gis ne kii ida jànq kii la wala jabari kii la but it's not like jigéen ñoo xam ne fa ñëwoon si programme bi te programme bi is called women education muy jàngi jigéen waaw te xam nga tax mu wax ma loolu fekk dama ko waxoon damay def ay vidéo xam nga lu indi woon wax ji ba mu xam suma vidéo yi may def nii mu ne ma yan façon vidéo nga def ma ne ko damay def because damay jàngale askan bi ñu gëm seen bopp ba pare ñu bàyyi ni ñuy def jigéen ak gune muy askanu Afrique yépp parce que ñoom ñu bëri fi ñu teg jigéen ak gune fekk wecciwuñ ko Afrique du développe mu ne ma kon kay lii tax na man xatam nangam ba ma demee woon Gambie ca programme nangam nii la programme bi demee woon gis nga ko de xam na ne dëkk bu réew moom noonu fañ teg fii jigéen ak gune ba tey fàttewul loolu noonu programme bu ba tey mu ne loolu daf ko jaaxal nu programme bi demee woon anyway baag si góor gi ni again soo góor gi ñoom ñett la moom ak yeneen ñaari nit si néeg bi mujj gi ñoom ñaar yëpp ak moom ñëpp sëmma di ma gis ngeen live bi mu demee dinaa def live bi YouTube insha allah su ko demee ñoom ñëpp ñëw si live bi di ma attaque maanaam di ma wan ne ma daal góor moo ëpp jigéen xel wala yow ni ngay def nii waroo ko def di ma ree di ma ñaawal daal maanaam ma ne leen ba tey wax leen lu tax jigéen góor ëpp jigéen xel mu ne góor moo ëpp jigéen xel mu jigi mu sonn xamul lu muy wax keneen ki ñëw beneen nit ki nekkal si néeg bi ñëw di ko dimbale mu ne ma waaw xoolal yow ni ngay meree for exemple xoolal yow ni ngay meree nii te ñun meruñ loolu rek mooy ne jigéen góor moo ko ëpp xel xoolal de fi mu nekk gars yi ñu ngi ëlbati affaire bi di ma tuutil di ma gaslight di ma wan ne ma yow because mer nga yow yaay ko bon ki te fekk nga nit ku bon dëgg wala nit ku mën a tooñ nit dëgg wala nit ku bëgg lu bon dëgg
fay programme boppam pour mu kaam noppi def la nag lim la war a def te waru ko lim def te waru koo def wala wax lim wax te waru ko wax léegi yow soo waxee mu ne la ngaa mer baaxoo wala yow looy def ni looy react ni oh my god what are you reacting loolu mooy jikko narcissiste dëgg. léegi ma ne ko yow xol leen waxee ku daanu ci sareet yi ngeen di wax rek ma ne leen nit ku gaaw a mer mooy nit ku xamee naqat moo tax africain di gaaw a mer te fekk góor gi sax moom ci foofu mu ngi meroon ci vidéo bi su may wax yaa ngi koy gis mu naan yaa ngi gis kanamam gi waaye mu ngi doon téye boppam pour bu ko nit ñi gis ne fa mer ak a jéem a daw caméra bi ma naan ko indi sa bopp nit ñi gis nañ lu xew boot from nowhere mu ne man maay ku mer ki jigéen laa mooy jigéen xamul xel moo tax muy mer gis nga ko de jigéen dafa xam émotion yoo xam ne daf dee gën a gaaw a react dan góor waaye góor duy gaaw a mer moo tax góor moom mooy nga xam ne moom moo xam xel loolu waxi ku daanu ci sareet la te góor fay gaaw a mer surtout góori Afrique mer mooy yàq seen sëy yi mer defante mer tongoo xeex jamante paaka bët bu seet seen doom yaa ngi koy def yéenu neen yéen a ngi tongoo di ponis di defante di gaaw a mer ma ne ko li koy waral si nit muy góor wala jigéen mooy nit ku dund métit wala nit ku xamee naqat te Afrique fa ñuy naqadal gune di ko dóor di ko tocco di ko làmbatu sax di ko def yeneen ak yeneen moo tax nit ku ñuul di gaaw a mer waaye loolu gaaw a mer ak maa la ëpp xel loolu lu mu bokk ak yaa ma ëpp xel tey su ma meree yow meroo loolu lu mu bokk ak yaa ma ëpp xel wala yow nga mer man meruma loolu lu mu bokk ak yaa ma ëpp xel te man su fekkee ne mer naa si li mu wax for exemple wala ma passionate about it it's not like dama mer dama passionate because dama xam damage bi lu mu wax noonu ak góori askan bi ñoom ñu bëri ñu xamee façon xel boobu ak loolu ni mu taxee ba askan bi sëy yi duñ baax nu mu taxee ba jigéen ñi gëmuñ seen bopp tax ñuy cagatoo ko def yeneen ak yeneen yu bon askan boo xam ne sëy yi duñ baax fay tax jigéen ñu bëri duñ sëy fa ñuy toog di cagatu wala def yeneen ak yeneen yu bon. anyway léegi bu ma ko waxee ne ko yow fu nga loolu ak yéen waxee ko daanu ci sareet ngay wax ndax li tax ma wax la loolu mooy jigéen ci àdduna si boo calculer jigéen yi si àdduna si yëpp nga calculer góor yi ci àdduna si yëpp da nga gis ne góor ñu bëri li ñuy rey ci nit ci xat bi li ñuy mer di màndi li ñuy mer di xaru mer dóor nit gaañ ko jigéen ñi ci àdduna si boo ko calculer du ñuy def loolu even doo àdduna si jigéen moo ci ëpp ñu ne teg xam ne ne lu wax na dëgg la ñu jëlale ko ba tey naan waa yow kay nangam yow waa déglu ma waa mais ma wax ngee te fekk ñoom bu ñuy wax may wax dañuy wax dagg ma suñ waxee dara ma di leen tontu fañ may dagg nit ñi gis nañ ko waaye suñ ma daggee léegi man ba pare nag ñu ne man naa noppi naa leen may ñu wax te xamuñ dara lu ñu wax de soo leen laajee su ma leen mayee ñu wax du ñu xam dara lu ñuy wax fa ñoo waxi ku daanu ci saret again askan bi fa war a wecc fi mu teg jigéen ak gune jigéen soo foogee ne du dara doo ko mën a respect doo ko mën a loof jigéen soo foogee ne xamul xel te jigéen boot la xëmb la fii nu mu la xëmbee mu ngi oytu ne nangam su déggee ne nangam baaxul ci ëmb sax mu di ko oytu su déggee ne ku xëmb warta tëdd dëpp mu di ko oytu suy dox ba gis dara di xalaat ne lii mën naa gaañ suma xëmb mu oytu suy wasin lu masin gi métti mu xam ne su ma tëjee suma tànk yi borom mën naa dee yàlla tere mu def nii ku xamul xel mën na loolu doom ji juddu mel ni xusu ndawal mu di ko sàmm di ko oytu di ko protect di ko oytu loolu bon di ko oytu loolu koy gaañ di ko protect ba gune gi màgg surtout jigéen ñi koy def ak ñaata doom mu dellu ne fu mu teg ne góor moo ëpp xel jigéen mooy yenn jigéen ñi xam ne du ñu xam doom te góor gi fay nekk ak ñoom di sëy ak ñoom te du leen bitiree ma ne ko loolu fen la góor ñu bëri fa ñuy bitiree jigéen bi ko xamul doom takk keneen wala di ko xeeb wala fase ko ndax loolu xamul soo loolu noonu fen la mu dellu te loolu sax waxi loolu taxul ne yaa ma ëpp xel anyway loolu moo tudd ngor su ma nekkee yow xamoo doom jàmbuwuma la wala may sëy ak yow tey yàlla tere yàlla sa góor yaa sa xawra doxatut wala xamoo xalal jàmbuwuma la moo tudd gore tuddut maa la ëpp xel mu dellu ne waaw nangam you know di wax waxi ku daan sareet daal mu dellu wax lu mel ni naan ay xala yenn jigéen yi fa ñuy jël sa xalal ba pare bàyyi la ay stupide wax daal yoo xam ne what da got to do it maa la ëpp xel ba pare ko xamul xel nu muy jëlee sa xalal ba pare daw askanu Afrique number one ennemi mooy xeeb jigéen ak gune ba pare fuñ toll ñu ngi buleem jigéen ak gune fi mu nekk nii Gambie fa xam benn gune jigéen goo xam ne fañ ko xumbal muy jàng école nekk gune ñu xumbal ko ba pare mu xaru ndig su ko deful fañ koy xas xam keneen ku duggoon si live bi nag koo xam ne fa doon wax tamit ne jigéen moom bu jigéen bu xamee doom moom du ko takk again bon soxot te yeb jigéen ak gune moo tax borom di wax loolu noonu bi ko borom yàlla tere bu doon bàyyam fa gaañu yaayam du xam jëkkër bi ko nit ñi bëgguñ ko xam doom du ko neex sa doom soo koy bañ xamoo su màggee ndax mën naa baax ba gën sa doomi bopp yi boo leen juróon sax xamoo si dara boot li may laaj góor yi nit ku ñuul mooy gannaaw ngeen ne góor moo ëpp jigéen xel te yéen góor ñi yéen ne ci nguur gi yéen ñi ne ci nguur gi ne ci kër yi xame ko te jigéen xamul kàddu xool leen hôpital yeeg mbedd yeeg kermangoy Afrique ni mu xal ko ana seen xam-xam bi fu ngeen koy def fu dul lekk ak laal ku ngeen warta laal ak naqadi deret